asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo tekkaaral gi ñu nemmeekoon ci jaww ji ci daanaka démb ci altine bi dana fi desandi nag tey ci talaata bi waaye tamit ci àllarba gi di ñëw bu ñu xoolee nag tekkaaral lañu nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi foofee jant bi moo fi gën a fës waaye nag bu ñu demee ba boori bëj saalum foofee nag taw bi dana fa desandi bu ñu xoolee ci image satellite bi dañuy gis que ni asamaan su leer la ñuy am ci gox yu bëri ci réew mi fudul nag boori bëj saalum foofee ay niir yu jugee Mali ak Guinée danañ fa wàlliyaan nag indi fa ay taw ba tax na sax guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg si suba ñu ngi séntu ay taw ci boori Ziguinchor Sédhiou Kolda ba boori Kédougou ay taw yoo xam ne nag mën naa indi ay wis-wisal diggante Kaffrine Tambacounda ak Bakel li des ci dëkk bi yëpp nag asamaan si dana fa leer ci guddi tey gi la muy tekkaaral goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar diggu réew mi jàpp boori sow muy maanaam Ndakaaru ak li ko wër bu ñu xoolee température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett muy bi gën a ndaw dinañ ko séntu ca Kédougou jëm nag ba 20 degré ak juróom benn ba juróom ñaar ci boori diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar ak penku bu ñu xoolee ëllëg nag tekkaaral bi dana fi desandi ëllëg ci àllarba bi ba tax na jant bi moo fi gën a fës dinañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar diggu réew mi jàpp sow muy maanaam Ndakaaru jàpp Thiès ak Mbuur foofee nag asamaan su dal la ba tax na séntuwuñu fa ay taw waaye nag danañ am ay taw yoo xam ne dana wéyandi ci boori bëj Saalum rawatina boori Casamance jàpp Kédougou ak boori Tambacounda ay wis-wisal yoo xam ni mën nañ koo yaakaar diggante Fatick Kaolack waaye tamit Matam ak Bakel bu ñu xoolee nag température yi dana dalee ci 1 ca Ndakaaru jëm nag ba 1 juróom benn ba juróom ñaar diggante Louga jàpp boori Matam mbokk yi ci tënk rek tekkaaral gi nga xam ne nemmeeku nañ ko démb ci altine bi mooy wéyandi tey ci talaata bi ba ci àllarba bi fudul nag boori bëj Saalum foofee ca Casamance ak Kédougou ñu ngi fay séntu ay taw ba léegi waaye tamit ay wis-wisal yoo xam ne mën nañ ko séntu ca Saalum jàpp nag boori penku réew mi li moo doon xibaar yi mbokk yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo mën ngeen a wéy nag di topp xibaaru météo yi ci suñu xarala yi maanaam boori Facebook Twitter YouTube ak ANACIM